jërëjëf Cheikh Wade groupe 3 bi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu maa ngi seen Elisio maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Mama Diop ak Raxu ak Gaawaan tonton Basirou maa yi la boss nga xamante ni moo ñëw moom mooy Diza Ablaye Kassé moo ko war mu ngi koy delloo Malick la boss a ngi xaar bëgg a dem su dee ni ko teel na atu dem ba Seck Mbaye mu ngi jàpp wante ki nga xamante ni je passe bien moo jiital fas yi moom Kazak zone la wante Diza moom moo génn Diza moom moo génn day jàpp rek ki nga xamante ni moom moo ko war mooy Ablaye Kassé deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy Raxu troisième position Talibé Jak Saw 2 atu dem ba Seck Mbaye moom mu ngi jàpp Malick la boss mu ngi jàpp ànd ak Dadi ak Mbaye Babacar ak Damel Amari Ngone Sobel sant yàlla Elisio Gaawaan Tarnawa tonton Basirou wante Diza moom moo génn doomu Grand Royal la Setou Moraes Kaldunaves Kaldoun Karo Fortino deuxième position Raxu moom doomu Constantinople la Khadim Mbodj moo ko indi Cheikh Wade. jërëjëf la Colmas place bi génn mooy ki nga xam ne moo di Diza deuxième position nekk Raxu troisième position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Malick la boss waaye atu dem Seck Mbaye dawal nañ ko mu jege si ba nii ba atu dem Seck dawal nañ ko mu jege si waaye Raxu da nga war na deuxième position bi ba tey ki nga xam ne ni moo génn moo di ki nga xam ne moo di Diza mi ngi doon toog tournant 200 mètres bi bu ñëwee day dellu Las Palmas ba léegi Diza moo génn deuxième position nekk Raxu troisième position nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Malick la boss ak ki nga xamante ne si moo di ki nga xam ne moo di tonton Bassirou. jërëjëf bu ñëwee dañuy dellu Diza ngi di morom ba getturu omam wante Raxu lu mu waxi ki nga xamante ni moom mooy Tarnawa suul ko lu Tarnawa waxi Mbaye Babacar suul ko loxo tey dina dem gémmeñ maa ngi seen favori bi sama xel dem na ci moo Samb borom cool borom ndeer borom mbëng-mbëng séeri bébé nday wante ki nga xamante ni moo génn moom mooy Diza sama xel dem na si nga xamante ni mooy Baye Fall Tine borom Pambal agriculture taalibe sëñ Abdoulaat Fall ndeysaan ba léegi nga xamante ni moo génn mooy Diza wante dawal nañu favori bi moom mooy Elisio dawal nañu Elisio wante Diza ba léegi lim jàpp bàyyiwu ko dawal nañu sant yàlla dawal nañu Malick la boss laa ilaha illallah laa ilaha illallah dawal nañu Mbaye Babacar dawal ëttu Demba Seck Mbaye dawal Gaawaan wante ba léegi Elisio moom moo génn Elisio doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun zadan sama xel dem ci Pape Diarra mécanicien bu mag bi ak nga xamante ni mooy Baye Fall ndeysaan wante ba léegi Elisio moo génn moom nag chaque dimanche nii lay def mën na ni groupe bi catégorie bi moom mooy seen xalifa Cheikh Wade Elisio ngi nii di ñëw mbokku Baye El Capo borom Grand Prix chef de l'État 2022 Elisio ngi nii di ñëw ngañ mu ndaw moo ko war. Mas Elisio mi ngi ñëw doomu Honor and Bliss la mbokkum Baye El Capo bu Omar Bawa Junior waaye deuxième position nekk nga xamante ni moo di Gaawaan troisième position nekk sant yàlla Elisio ngi noonu di ñëw première Elisio deuxième numéro 11 Gaawaan troisième la numéro 2 sant yàlla. Elisio moom moo raw première nekk na loo xamante ni course bu rëy rëy la deuxième bi nekk Gaawaan tamit nekk benn mal de 4 ans boo xamante ni bu ku jar a bàyyi xel la Mbaye Diène Diallo moom moo ko war noonu danal di nuyu bu baax a baax atelier Mbaye Kara Zal borom mbuusi di nuyu Siku Arona ak Modou sama gaay yu baax yooyu ak nga xamante ni moom mooy Jibi mécanicien bi waaye Baye Fall nekk ca porte Pambal agriculture waaw sëñ Abdoulaat Fall borom Medina Fall moom it maa ngi koy nuyu Amina Ouma moom la leen wan noonu mboose ko indi ak tàngaade bi kii moo ànd ak Cotonou 2 nee naa la kii moo ànd ak nga xamante ni moom mooy Auguste kii moo ànd ak Ngoye Latir kii moo ànd ak Damel Teeñ doomu 3 et moi la surtout Bambek Yacine yaayi very good yaayi sungu fos njël yaayi yaa ñi moom doomu pasteur bir mbokku Baye Dar es Salaam ak Maguette Diop a ngi noonu mu may sa Sele Ndiaye borom Ngoye Latir ñii nag ñoo yàgg si boot ak réew mi dégg nga li ñuy wax doo xool xanaa da ngaa dof kon Babacar maa nañ xool Ndeye Fama Der mooy ñëw na le ànd ak ndam bi ak abul mbokk bàyyi ti Anta Ndiaye il sa ndam professeur Sakhir Thiam ndam li Siaman Force bul Air Force
Esri Peken Red Ramsom Roberto Xaltorosa Tournuto Real Sard Ñerko Foros ndeysaan yaay mooy Kimbis Diaw ndeysaan rakku expert bi moo nekk noonu Babacar Mar bi Habib Elisif City Elisif Kalti Gonwes 2 sorties la def 2 victoires dooraat dem noppalu ñëwaat 6 Jamra Aliou Bourax moo ko yor noonu ndeysaan entraîneur bu mag la moom Aliou Bourax indi na dara si réew mi indi Adja Kola Fall ci réew mi Lat Fatima ngi noonu nekk ngelamu daa jébbu li nga xamante ni moom mooy ñeenti tànk moom lañ leen woon noonu le numéro 5 Lat Fatim Anta Ndiaye mbokku baay expert comptable mbokku baayu Claire fas yi ki ko moomoon nag moo raw plein 2 ans yi muy moo njëkk a raw Grand Prix Salta ci Khadija 2014 Khadija doomu Salma la ak nga xamen Salma moom mooy yaayam ak pesant d'or wante tey beneen fas wi tamit raw na Grand Prix moom it ñëw na Tawfekh lii bariwul lu muy am Cheikh Wat ay gën a raw Grand Prix Salta moom it war na waaye kii mel ni moo war Zarak say changé nañ jockey parce que moom mu barak la doon war kon tey kon ñu warloo ko Zarak kon dinañ ñëw léegi ci nga xamante ni mooy jockey mu barak ndam léegi nii kii tamit raw na Grand Prix chef de l'État Ndeye Fama Der dafa génn gaa yi yóbbu ñëwal fii tribune bi yëpp nañ Babacar Mar kenn di def musiba jóg nanu wure ba dem na kang waxi mag dem de taali bak war mbaam jóg nanu Lat Fatim ñëw na ànd ak Moubarak Lat Fatim Anta Ndiaye moo génn mu benn Moubarak moo génn Moubarak génn na mu mel ni Pape Demba Cissé moo ko war 2e position nga xamante ni moo fa ne moom mooy Moubarak 3e position Arafat wante mu mel ni Ndeye Fama Der moo jiital fas yi di daw ci aras bi Moubarak nag doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev Nozon Danseur 2e position Lat Fatim Siaman Force Bull Air Force Esri Peken Red Ramsom Roberto Xaltorosan Tournuto Real Sanzinier ko Faros 3e position Arafat Soleil Minu John Quarta da Zol Nozon Danseur Tawfekh moo jaar ci aras bi ou bien Ndeye Fama Der Habib Elisif City Elisif Kalti Gonwes Zarak moo jiital fas yi Lat Fatim génn na Cheikh Wade jërëjëf Las Palmas Lat Fatim Anta Ndiaye génn na njëlemuloo ndeysaan teel na yoo sax seen caravage ànd ak Moubarak 3e position mi ngi noonu di ñëw tournal basket bi ndeysaan waaye Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn Lat Fatim Anta Ndiaye ba léegi moo génn waaye ki nga xam ne moo di Moubarak bàyyi ko benn yoon Tawfekh maa ngi noonu di ko seen 3e position maa ngi seen Jamra maa ngi seen ki nga xamante ni si moo di Moubarak mu ne en 2e position sëkkatal ki nga xamante ni si moo di Lat Fatim Anta Ndiaye mayu ko dara ñu ngi noonu tournal 200 mètres bi kabar wut si ki nga xamante ni si moo di Sen TV buy ñëwee dañuy del Las Palmas jërëjëf Cheikh Wade ramum ñay la ñuy def rek Lat Fatim ma ngi nii di ma romb moo ngi nii di romb DJ Neex soos borom son yi Pape Demba Cissé moo war Moubarak mu ngi gëstu rek ñaari fas yi ñoo na ci kanam Tawfekh ñëw na 3e position Lang ak Arafat Ndeye Fama Der ñëw na 5e position c'est le fils de Habibi dawal nañu la Médina bu Baara Sène moo jëy moo ko war doomu Kéba Jëy animateur maa ngi seen Jamra seen Aminou Ouma seen ki nga xamante ne si moom mooy façon noonu nga xam ni moom mooy Aminou Ouma ak Jamra
wante Moubarak génnaan na jàpp na Lat Fatim Tidiane moo koy indi Moubarak King Charlemagne Nouriev no zone danseur dawal nanu Ndeye Fama Der dawal nanu Arafat dawal nanu Tawfekh Moubarak moo génn ba léegi Cheikh Wade remplacé na ki nga xam ne moo di Lat Fatim deuxième position nekk Tawfekh troisième position nekk Ndeye Fama Der quatrième position nekk Lat Fatim Anda Ndiaye waaye dawal nañ Ndeye Fama Der mu jege si dawal Tawfekh dawal Moubarak waaye ba léegi ki nga xam ne moo ne ci kanam moo di Moubarak Ndeye Fama Der génn deuxième position nekk ki nga xam ne ci moo di Tawfekh Las laa ilaha illallah loxo dem na gémmeñ tey diggante Tawfekh ak Ndeye Fama Der 200 mètres bi dina métti Ndeye Fama Der moo génn Ndeye Fama Der doomu Habibi Ndeye Fama Der boo écrit réuni deuxième position Tawfekh xëccoo rek la mën Tawfekh ñaari fas yi seen 200 mètres dina métti Tawfekh Ndeye Fama Der Tawfekh Omar Bawa Junior première Tawfekh deuxième Ndeye Fama Der troisième Moubarak xëccoo rek lay def moom Tawfekh dégg naa ñu nit te gis naa tamit bu wane ko Tawfekh ku musa defandoo nii ni la tapp daf lay raw moo tax boo xoolee dañoo turé ci 200 mètres bi Ndeye Fama Der ñëw ci ligne bi boy bi dem ci aras bi ba mu nekk ko mu ñëw ni ko taj waaw xoolal Cheikh Bey ndeysaan nee na day raw 5 Grand Prix nee na moo ko waxoon de ndeysaan doomu ndey Omar Bawo Junior barke Rasul kooku mooy Cheikh Bey ñëpp a ko ràññee Cheikh Bey borom revue de presse bi ndeysaan teer bu mag kooku mooy Cheikh Bey bu yëkkati lamb faar kasaak bu rafet moo ko ñëw ndeysaan loolu wóor na rob bu rafet moo ko ñëw loolu lu am la waaye ndeysaan waaye Tawfekh a ngi noonu di ñëw Babacar Mar lamb faar a ngi noonu ànd ak ki nga xam ne moo di Jamra Tawfekh ànd ak Abdourahim ndeysaan ànd ak Anda Ndiaye borom liggéey bu rëy bi loolu la ko Abdoulaye Farim tey sama rakk moo ko war waaw Ibrahima Sow liggéey na ci liggéey bu rëy Moubarak maa ngi yow dañuy ànd naa ne café Touba ndeysaan Moubarak ni ko man café rek laa bëgg ndeysaan café Touba ak naan ko café segg boo ànd ak tuuti jar waaye Khalifa Thiaw moo koy segg waaye ki nga xam ne moo di Tawfekh dafa ñëw ëpp leen Tawfekh Khalifa Thiaw a ngi nii borom Tawfekh la ndeysaan borom Tawfekh ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan ak a gaaw ci jooy nag tem mu jooy ndeysaan Babacar Mar Tawfekh a ngi noonu raw na première waaw Khalifa Thiaw xamoon naa ni dana jooy dafa gaaw ci jooy kii moo entraîné capitaine Thomas Sankara raw Grand Prix bu ne waaye kii mooy lan naan Mourinho ñu naan ko Thomas Tuchel naan alhamdulilah bi alamin ndeysaan nekk na loo xam ne lu rëy la nan dem jëli Cheikh Bey wala ñu jëli wax sant yàlla parce que fas yi liggéey nañ ci moom ci semaine bi loo xam ne xam nañ ne bu ànd ak ndogalu yàlla kenn mënu ko raw ñun loolu leer nañu parce que gis nañ ko mu def yow yaa ngi ci temps foofu 5,57 la def 4 pistes yi da koo naaw dañuy ñëw bi ñu ñëw dañu la sooka bi tey bu ñu rawee fas yi yow lañ raw mais fas yi kenn mënu ko raw luy jaar ci suuf yor ñeent tànk mënu ko raw kon looy wax sa adversaire tey sant yàlla bu baax a baax xam ne sama adversaire vraiment daw na mais suñ fas vraiment dëgg gi ñu ko indi moo dul caaxaan xam nañ ne dana daw 200 mètres te xam nañ heure bu la feer gi dakee bu lièvre demee ci kanam dana leen tiim ak sagom ku ñëw ci moom da nga koy dàq te bu ngeen ñëw ci 200 mètres moo la gën a def félicitation la alhamdulilah sant yàlla baax a baax gis na ni yaa yor fas bi sonn ci fas bi yor ko 2 ans yor ko 3 ans tey loo gis ne moom nga rawantee baraw bilaay gëm sama bopp rek xam na ne bu ma ñëwee damay jàpp dama leen di jàpp man ku ma raw ñaari yoon ma raw la fukki yoon barki yàlla bilaay wallaay taalaay sa doomu nday na xaar waaw loolu la demee moom sama waay la moom maa ngi moom ñoo dend benn curi waaw moom waaw moo yor darin koor waaw kañ ngay ñëw si da ngay xaar weeru koor gi waaw weeru koor laa xaar weeru koor bi ñu ngi sant yàlla baax di nuyu Adama Baaw di nuyu Omar di nuyu Igir Lamba Faar gi yëpp ñun waxambaane bukki lañ ñun ku ñu dàq sa gétt bul nelaw ndax wiiri jaari ndaare Omar Baaw ñu ngi lay may victoire yaak Adama Baaw di ko may Igir Lamba Faar gi yëpp bawuma kenn di leen ko may yéen ñii ñu ngi leen di bëggee di leen kontaane ñi ngi dem nag ñi ngi ñëwaat inshallah maa ngi taxaw ak nga xam ne mooy Ibrahima Sow kii laa doon wax sama rakk la jaarul mbaaw te gis nga ko tey moo war Lat Fatim def lu looy rëy moom moo rawante bi yëpp ba Tawfekh rey tey Ibrahima di la wax ni di la nuyu nga nuyu sa supporters yi di la ak sa fans yi li nga xamante ni nga wax ñu ko mooy nan nga rawante waaw maa ngi sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur waaw rawante bi lenn kese la dañ maa ne boo jógee door ko mu génn yamale ci Moubarak te loolu laa liggéey parce que li mu liggéey sodi man gis naa ko xam naa ne mun naa daw
te dama xam naa ne bu ma yemalee si moom incha allahu rabbi suñu waa kër dinañ mën a ñëw waaw loolu laa rawante. waaw mais Tawfekh tamit nan nga ko préparé ba yow nga jël sa fas ak dóor mu génn yemale ku ñëw nga rek moom seddu ko ba Tawfekh ñëw raw. waaw loolu lenn kese la dañoo déggoo suñu biir rek parce que ba ma jógee dóor ko mu génn bañ laalee digital ma lat mu barak ba mu génnee après Mbaye Diène ba mu ñëwee ba si man damaa yuux ma ubbil ko bàyyi ko mu dem après ma toogaa ñëw ba si yow ni la bàyyi ma dem. waaw nga téye sa fas ba nga mu dem. voilà looloo indi rawante bi. kon victoire bi koo koy may. maa ngi koy may ki nga xam ne mooy sama doomu nday Ahmed. sa Ahmed ñëwal nii. Ahmed maa ngi koy may kii mooy doomu ndeyam. waaw ñoom ñaar foo leen fekk ñuy ànd. maa ngi koy may ndey comme ay Zimo nee na mu ngi koy may Ahmed ak kan. maa ngi koy may Ahmed di la ko may yow mi di ko may samay waajur di ko may waa ñaag yëpp képp ki ci porté écurie Lamba Faar maa ngi la koy may. analyse la laaj ci course naaru góor yi sa analyse la bëgg a laaj. mais xanaa su bukki boo ko dàqee sa gétt bul nelaw xamal ni dina ñëwaat gis nga Omar Ba Junior xolam la ko yàlla fay ci fas yi course bi ku yaakaar ni mën nga cee seppi loxoom ba mu set nga sànni ko ca biti yaa ngi nax sa bopp Omar Cheikh Mamadou Mountakha da koo ñaanal ay waajuram ñaanal ko maa ngi bokkale Baawo waajuram wu góor nekkoon ci naaru góor yi ñaanal ko ci professeur Baawo mi nga xamante ni moo ko yor ci naaru góor yi ñaanal ko ci ku yaakaar ni mën ngaa xëy jël Omar Baawo yërëb loxoom ci course yi ba mu seen wicc teg ko ne yaa ngi nax sa bopp kenn mënu ko fa la force de leen di raw naaru góor yi nag daw nañ xel yu neex gis nga Tawfekh benn fas du ko fi raw ñaari dimanche loolu mënul am ku ko fi raw dimanche tey jii bu dimanche bi day see al ko karawaas